asalaamaaleykum sama gars yi ñu leen di baax di leen ziar ba am ngeen jàmm di leen fàttali ngeen ne ngi ci seen canal Dramane Mobile ñu fi amee seen astuce yu am solo yi di la ñaan yow mi nga xam ne abonné ko nga bës bouton bu rouge bi ci ron vidéo bi pour bokk ci chaîne bi ba bépp vidéo bu ñu defati bu envoyé la benn notification pour nga xam ne dugal nañ vidéo bu bees. tey nag benn vidéo lañ bëgg indi boo xam ni bu am solo la encore une fois mooy vidéo lu concerné lii archive bii nii xam nga waa WhatsApp dañ ko defoon bu njëkk nga xam ne mën nga archiver yoo xam ni maanaam defewuñ ko woon nii sax ba organisé wuñ ko woon nii man dañoo defal rek saa boo defee archive mu nekk benn ñu dajale ko ci benn ligne rek mais fi ñu toll nii niñ ko defee benn genre dossier nii def ci lii moo def ci bonhomme bi nii bu defuñu ko woon lii nekku ci woon quoi mooy kii bu sew bi nii maanaam daal nekkee wutoon nii léegi nag tey bu njëkk saa boo ko masaan def soo masaan archivé loo archivé lu mu bëri saa boo amee nouveau message bépp boo am nouveau message rek da nga koy gis day apparaître ci kaw day génn ci kaw nga xam ne si kon bii dañ ko archivé woon waaye ndekete mi ngi woon ci contact yi léegi nag loolu noonu léegi WhatsApp dañ ko dindi fi ñu toll nii loo archivé fii nii gisoo xam nga lii 4 archivé nga 4 contact léegi archivé lu mu bëri ak lu mu néew fii lañ koy affiché et en même temps dafa am benn fonctionnalité boo xam ne si mi ngi ci ça moo lay permettre bépp discussion bépp contact boo xam ne archivé nga ko wala bépp groupe soo amee message tamit day des fii nii day des fii waaye dootu génn fii nii dootu dikki ci kaw ñuy xam ni yow am nga benn message booy jot. léegi mën nañu dem directement ci kii bi boo dikkee ci 3 points yi nga ñëw paramètre ñëw discussion fii mi ngi nii léegi fii nii lii moo ci bees te nekku ci woon léegi fii boo ko coché daf lay permettre li nga kii maanaam maintenir les discussions archivées léegi discussions yi nga archivé yëpp suñ jotatee message du tax ñu génn voilà léegi nañ def vérification bi bala ñu ko activé léegi xam nga discussion yi laa kii yii ñoom laa archivé gis nga bii ci la léegi bii moo ñu intéressé bii nii bii xaaral ma envoyé ko du gis nga baax ni mi ngi ci archive bi mi ngi nii ci archive bi fii ci suuf nii léegi je vais essayer de l'envoyer un message pour que tu puisses vérifier. Voilà léegi envoyé na ko message moom jot na message léegi gis nga ba discussion bi xam nga 3 la woon instant bi 2 moo fi nekk parce que kenn ki jot na message saa bu jotee message rek day génn automatiquement su fekkee coché woo maanaam coché woo fële coché woo nouvelle fonctionnalité bi WhatsApp def léegi ku ci jot message rek da ngay génn. léegi nañ ko xoole gis nga xam nga moom jot na message génn na ci saa si mi ngi nii bii ci discussion yi la bokk ci ma archivé woon la bokkoon waaye bi ñu jotee message rek génn bi mu jotee message rek dafa génn automatiquement léegi xool xaar ñu defaat ko ci biir nga xool ñu archivé waat ko. léegi archivé waat naa ko xam nga 3 moo fi nekkati 3 léegi xaaral nag ñu activé kii bi ñu activé
dugal ci 3 points yi nga ñëw ci paramètre ñëw discussion léegi fii nii nga coché ko nouvelle fonctionnalité bi nga coché ko maintenir les discussions archivées. Les discussions archivées restent archivées lorsque vous recevrez un nouveau message. Gis nga ko explication bi leer na quoi. léegi nag comme archivé naa ko léegi dugg naa ci kii bi ma coché ko maintenir les discussions archivées nañ génnaat ñu envoyé ko message xool ba xam ça va. léegi gis nga li ma maintenir discussion yi mais ko envoyé message moom jotul message. bi maanaam 1 bi muy génne nii mooy wane ne am nga fi benn message 1 bu verte bi mooy wane ne am nga fi benn message maanaam benn message benn discussion su fekkoon ñaari discussion ñoo am kenn ku ne message maanaam 1 yi daal day compter message yi discussion yi su fekkee 4 discussion yi kenn ku ne dafa jot message dafa lay defal 4 fii nii boo xam nga woote nañ bii nii bi nga jotee message archive bi moo dikk ci kaw wante benn discussion feeñut te amoon notification su fekkee bëri la nag kii contact bi nga archivé woon day deñ automatiquement dina jot message bi di nga jot notification bi moom day deñ placé woo ci kaw mel ni moom kese day génn ci archive bi complètement yaakaar naa war na leer loolu moo nekkoon vidéo bi di leen jaajëfal bu baax ci topp bi ngeen topp vidéo yi. asalaamaaleykum wa rahmatullah mi ngi nii nouvelle fonctionnalité baa ngi nii fii ngay coché si nga lire message bi nag bu baax a baax lii mu lay wax nii nga lire ko bu baax aywa jaajëf.